هائص المنبر لدى يوم جد ثم يرقى له عليه استواء قال باين بمنبر نور يعطى الشيخ منكسنا من المنبر العربي moom la ñuy jox sëriñ bi sa xel a ngi daj ban sëriñ mu ne mun gis naa kii xettal kañ lañ ko koy jox mu ne yawmal qiyaamati yawmal qiyaam lañ ko koy jox yarqaa duuna miriyaati moo tey yéeg ci lu amul benn werante bàyyi ne mu gën a leeral haa'isul minbari comme mooy làq minbar bi kañ la daa yawma jame sa bisu daje bi sama yaay lan moo tax waxul la daa yawma farqin lan moo tax waxul la daa yawma jame al jame kon am na yawmul farqi am yawmul jame am yawmu jame al jame yawmul farqi am na leylul farqi am na nahaarul farqi am yawmul farqi yawmul jame am na nahaarul jame am leylul jame am yawmul jame yawmu jame al jame balaa muy ñëw day am leylul jame al jame am nahaarul jame al jame am leylul jame al jame loolu nag ay ram la de ay ram bu loo xam ne damay riimuma li rapport du ko riim rapport bu ko riim ñu rob ko te rapport yi bëggul ñu rob leen moo tax duñu ko riim du rob de du rob de du rob du rob de barke alma du rob billahi du rob kon xool ba haa'isul minbari mooy làq minbar bi kañ la daa yow ma jameen si bisu jamono su ma yargaalu wal istiwa sani daane lii ku ko wax ci tànk leeral parce que nit ñi yonent bi moo réy seen bët te xamul ne yonent yàlla mooy ak sept yan 6 ak 9 la yonent yàlla mooy ak sept yan guddig bëccëg la yonent yàlla mooy ak sept yan asamaan ak suuf la yonent yàlla mooy ak sept yan góor ak jigéen la yonent yàlla mooy ak sept yan dégg ak nopp la yonent yàlla mooy ak sept yan gis ak bët la yonent yàlla mooy ak sept yan nooy ak bakkan la yonent yàlla mooy ak sept yan yéeg bëñ la yonent yàlla mooy ak sept yan jàpp ak loxo la yonent yàlla mooy ak sept yan dox tànk la yonent bi fu mu teg tànkam bu teggee kenn na fa teg muy siiqu منه أن كان تابعا نجادير ليس عنه يقيب وسراء bàyyi ne de li ma wax nii sama sëriñ ko ni ko wax sax yan moo tëbam yàgg mu ne yuuda oli min baril min nuurin yawmal qiyaamati wa yunaada munaadin atras ma kullu man bi mawqif ya aanal mawqifi hada imaamukum lazi kuntum tastamidduuna minhu fi daari dunyaakum min gayri shuurin minkum sax yan ne gars yi xamaguñ ma bàyyi naa xam yawmal qiyaam yàlla dama tegal benn pujum boo xam ne leer lay ne ma yëg sa baat yemoo ca yàlla wax waaye yawmal qiyaam lépp ne leen mbaa yëg ngeen ne ba ngeen nekkee ci àdduna kii moo la leen tëbu mbaa yëg ngeen ne ñu amoon may yëpp seen may yi si kii lañ ko jëlee sang yaay ne siisu leer bi na ko nit ñi leer mu ne siisu leer bi muy yonent bi waaye ki ca toog ba yemoo ko mooy Seexu Tijaan ñu ne sang loo bëgg a wax mu ne yonent bi muy ruux te ruux leer la certain mooy yaram